jërëjëf mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen nuyu baax a baax di leen ziar yi ñi nga xam ne yéenay safoo di topp sunu portail bi nga xam ne moom moo di Khelcom matin l'officiel comme ni ngeen ko nemmeekoo ci fan yi yëpp ñu nekkoon ci campagne ba tey ñi nga xam ne moom moo di daj dëpp gi élection législative yu 2021 tey nekk le 31 juillet ci atum 2022 di leen toppal lépp lu nga xam ne rek information la du tukkee ci li nga xam ne moom moo di élection législative yi nga xam ne ñoom ñooy ndaw yi ñu war a tànn pour ñu dem teewlu ñu assemblée. ñu ngi fii ci fi nga xam ne moom moo di ñaari puno ci benn bureau de vote wala centre de vote bi nga xam ne moom moo fi nekkee li ñu fi mën a jàpp moom mooy lu toll ci 25 bureau de vote wala 24 bureau de vote moo fi nekk soo ba léegi ñi ngi gis ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ci gox bi ñëw di voter si massivement ku ci nekk lan nga xam ne moo sa devoir war la muy boo xëyee nga sañse ñëw voter boo paree génn ñibbi sa kër loolee nemmeeku nañ ko fi baax a baax léeg-léeg ñu fi mën a nemmeeku tamit bokk na ci population bi nga xam ne nekk noonu fii xëy na mi ngi taw waaye nañu war a génne dëgg-dëgg sax xëy na génneeguñ ko waaye nag ku nekk xam na ne yitte yi bari na soxla yi bari na te ku ci nekk boo jógee sa kër balaa ngaa ñëw voté si di nga def lépp lu nga xam ne devoir la sa biir kër ba pare doog a ñëw voté si loolu moo tax ñu nekk fii tey ki nga xam ne tamit moom moo di Mame Mbaye Niang bokk ci li nga xam ne moom moo di parti wala coalition bu bokk gis-gis ñëw na fi boo voté ba génn yëkkati na ay kaddu dañuy bàyyi dañ koy teewlu bu ko defee moom tamit ñu dëgtal leen kaddu yi nga xam ne Mame Mbaye Niang wax na ko. waaw jërëjëf ñu sant yàlla bu baax. bi ñu xëyee man la Serigne Mbaye Niang coordinateur bokk gis-gis nekk tête de liste bokk gis-gis liggéey ci département Mbacké maa ngi sant ñëpp wax dëgg yàlla bi ma xëyee teel na maa ñëw ci fii nga xam ne mooy Kër Niang ci irnde yi fi ñuy watee waaye xool naa ko waaye ñi ngi watee normal wax dëgg yàlla benn problème amagu fi waaw sant population département Mbacké parce que nii wat bi commencé nañ góorgóorlu ba mu continuer noonu ndax bu ñu ko defee loolu mooy démocratie Sénégal dafa war a doon royukaay ci adduna si Sénégal moom la ñëpp yi xool ci démocratie ndax fi ñu yóbbu démocratie sori na trop kon bëggoon nit ñi delloo ginnaaw rawatina nag Kër Niang gii ma dëkk parce que nit ñu normal ñoo fi dëkk ndax ñu ngi wate normal natt naa mboolem élection yi fi jaar benn élection mosu fi jaar ñu ne def nañ nangam ci irnde kon noonu ñu ko daa defee ak di ko ne defee na kenn ku ne jël sa carte nga dem wate ci jàmm ak salaam te dem ñibbi sa kër ndax loolu mooy li nga xam ne mooy li soxal réew mi ndax ñun candidat yi nga xam ne ñun lañu investir ci département bi muy 15 personnes yi xëccoo département bi 15 titulaires yi xëccoo département bi kenn ku ne da ngaa wax ne doomi soxla nga mën ngaa jiitam réew ndax mbooloo topp sa ginnaaw kon nañ xirtal nit ñi ci yar ak teggin ak jàmm ndax lu dul jàmm ko gën ma di leen wax nag ne boo ko gis-gis liggéey moom ba mu jógee ba léegi suñ président Pape Diop nga xam ne moom ñun ñëpp ci moom la ñuy roy ci loolu lay dox ci yar ak teggin ak transparence ak bëgg réew mi bëgg sa réew nag ak liggéeyal sa réew mi ngi bokk ci ay élection ñëw nga dem fexe ba doon candidat dem ci nit ñi ci jàmm ñibbi sa kër ci jàmm nit ñi wate ci jàmm ñibbi ci jàmm loolu moom la ñuy xool ci nit ki te ñu wattandiku wax yu bari yi parce que ku koy ñëw ci fi ngay watee ci urne yi soxlawut nuyoo beeg coolo yooyu amul njariñ duggal ci biir dem boo waree rang demal nga rang parce que def nañ ci ay jàppandal yu bari troisième âge première âge yi léegi loolu wax nañ ne ku dem doo rang da ngay dem rek nga wate mais loolu sax sëñ Touba moo ko njëkk a wax na mag ñi yërëm ndaw ñi wormaal mag ñi te defe naa loolu moo am Touba ma ci sant waa Touba di sant département Mbacké ci doxalin bi te defe naa Serigne Mountakha Bassirou Mbacké li muy wax kenn ku ne dégg na ko na nit ñi yar seen bopp Serigne Sidi Mokhtar Mbacké yàlla nañu ko yàlla fayal te dolli ay leen te gisale ko waajuru mu baax sëñ Baara ak Serigne Touba maam ja danaa wax ne ku yor wut du yor dara waaw boo gisee bâche yi ni mu mel nga xam ne sécuriser nañ élection yi vraiment li ñuy mere gouvernement Macky Sall élection yi moom bâche yi fii ci département Mbacké ni ñu ko liggéeyee baax na ñaareel bi indi nañ fi ay semis yu doy ba nga xam ne képp koo xam ne bëgg ngaa def benn violation ñoom duñ la ci bàyyi ba loola jàllee askan wi ci boppam ñoom ñooy sécuriser seen bopp ndax ñoom ñoo bëggal seen bopp réew mi avancé parce que ñoom ñoo wax ne li fi nekk neexatu leen loolu nag kon ñoom ñooy sécuriser seen bopp kon nag ginnaaw ñoom ñoo wax loolu na nit ñi ñëw woote ci jàmm te ñibbi ci jàmm rek pour 6 heures jotee 7 heures gën ngaa yàgg 8 heures
kenn ku ne da nga xam fay ngay féetee kuñ gañe nga félicité ka la gañe ka gañe sant yàlla te lam waxante woon ak population yi mu jéem ko def loolu daal laa leen di wax di sant journaliste yi di sant askan wi surtout Sénégal yi yëpp nag maa leen sant di leen taal loxo ak département Mbacké ak ñëpp di sant presse bi ñëpp ndax bu élection yi ubbeeg léegi presse bi doxee nañ ci ni ñuy doxee ci démocratie amuñ benn leader buñ fal bàyyi morom ma loolu nag ñu ci sant ñi nga xam ne ñooy chef stationnement rajo yi nga xam ne ñoo nekk Mbacké ak télévision yi ndax loolu ñi ngi dimbale nit ñi ndax ñoom ñoo mën a jëme nit ñi ci ay coow ñoo mën a defal nit ñi ci jàmm waaye ñoom mbooleem rajo yi ne ci département bi ak télévision yi kuy wax jàmm ngay wax kuy woote ci jàmm ngay woote tey képp koo xam ne sax yëg nañu yaa ngi wax lu ko sud noonu ñoom duñ la ko jël. loolu moom lakkale Benno Bokk Yaakaar ñoom moo leen kale ñoom ñoo am problème seen biir comme nag ñiy saytu élection yi ñoom ñoo leen fa teg noonu am réew day attewu ci loi yi ne ca réew ma Sénégalais yi ñoom ñoo dajaloo jox justice bi baat te gis nga nit ñi yii ñuy woyefal justice bi ñuy woyefal bis buñ ko woyefalee ba mu woyef ci seen kaw la jëm si ndax mbooloo mooy doole te su fekkee kuñ wax dëgg nga ne loolu du dëgg nga ne loolu amul loolu bu yàggee dara du doon dara te saay-saay si ngeen di gis bu justice bi néewee doole yéen ñi waxuma leen ñi ci kër yi waaye yéen ñi dut leen mën a génn sax di circuler def dara waaw comme ñu justice bi moom Sénégalais yee ko fi teg ñëpp maa ngi ko ne ñii ñoo jiite yëf yi mais ñoom ñoo ko teg loi bi ko fi defit moo fi nekkoon depuis ba fi Senghor nekkee Abdou Diouf nekk fi Abdoulaye Wade nekk fi Macky Sall ñëw ne fi loolu koy sëñ bi amul luñ ciy lànk loolu non c'est-à-dire que mooy li ma la wax ne la Sénégalais yi ak Sénégalaises yi ñoom bu fekkee dañuy def kuñ wax lu la naqari lu dëppoo sa bakkan nga ne lii tegewut ci yoon mais bu yàgg justice du tam justice moom ñëpp fu ne kuñ atte wala kuñ wax lu la neex nga ne justice bi normal la bu doon loolu sëñ bi benn atte du jàll te depuis Senghor ba léegi ñi ngi atte te atte yaa ngi jàll kon nañ xam ne programme moom dana taxaw baykat yi li ci njëkk ci danañ taxaw baykat yi ci ñu am matériel buñ liggéeyee dana taxaw commerçant yi ñoom seen liggéey ñu mën ko liggéey ci niñ ko bëggee danañ taxaw opérateur économique yi ci seen liggéey ñu liggéey ko niñ ko bëggee danañ taxaw tôlier yi ci seen place yi ngir ñu am place yu baax yuñ mën a toog bay liggéey ndax nit ñi ittiwal danañ taxaw aussi mécanicien yi ñi ñuy wax maçon yi nga xam ne ñoom tabax bu baax boo fi seen ñoo ko def daañ leen jàppale ba ñu am matériel yu baax ba mën a yor réew mi ñaari bi aussi justice bi ngeen di déngi danañ fas nañ yéene lu ci naqari nit ñi ñu koy waxee ci biir élection yi danañ ko saytuwaat ba nga xam ne incha allah lu ci Sénégal yi bëgg te dëppoog yoon daañ ko def incha allah ñaari bi infrastructure yi nga gis ci réew mi muy la mel ne conseil départemental yi ak maire yi bari na ay yëf ci biir bari na ay jalgati ndax mboolem maire bu fi nekk lu mel ne maire yi ak conseil départemental yi da ngay gis ku nekk ci ab opposition di xëccoo ba gagné daal di ñu épinglé ko mu daw dem ci parti au pouvoir bi kooku loolu daf fi war a jógee loolu ensemble moom moo ko war a taxawu bu ko defee institution bu ne ñu saytu ko tegaat leen ci yoon même maire yi génn wàll gépp màbb nañ dem ci parti au pouvoir bi te dañ leen épinglé ni ñu yorin bi moo baaxul kon nit ñi bu ñuy tànn nañ tànn nit ñu normal ñoo xam ne danañ mën a yoral askan wi li ñu leen dénk ci yorin bu rafet jërë ngeen jëf. dégg ngeen kàddu yi nga xam ne moom la Mame Mbaye Niang biral jëmale ko ci li nga xam ne moom di askan wi waaye tamit jëmale ko ci ay namuteef yoo xam ne ne bis bu toogee assemblée nationale incha allah dana leen jàppale loolu tamit ay waxam la ñu mën ko ci dégg kon noonu rek lañ leen koy toppee incha allah rabbi daañu leen demal fépp foo xam ne bureau de vote la wala centre de vote la bu nekkee fii ci diwaan bu Touba ànd leen ak Khelcom matin l'officiel mi nga xam ne yaakaar naa lépp lu di information du leen rëcc ci benn yoon kon ñu toppal leen yeen information incha allah. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey